الله أكبر الله أكبر. pour jot suñu vidéo yu am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi aimé vidéo bi. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إن مما يفرح قلب المؤمن ويثلج صدره أن له ربا اسمه الوهاب ginnaaw bu ñu santee sunu boroom tabaraka wa taala di ko bakk di ko kañ di ko jaare ci turam yu sell yi ak melokaanam yu kawe yi nga xam ni moom sunu boroom rek mooy ki ko jagoo mooy ki ci wéet bokk na ci yëf yi nga xam ne dafay bégal tàbbal mbég ci xolub aji gëm yàlla di seral ab xolam mooy gëm gum gëm ni dafa am ab buur bu màgg boo xam ni bokk na ci ay turam mooy alwahab wahab mooy mayekat bi mooy tab bu baax bi nga xam ni moom ku mën a maye la moom sunu borom tabaraka wa taala comme ni ñu ko waxee ci bind yi weesu xam ngeen ni àdduna bokk na ci li ci ëpp solo mooy yaakaar gis ngeen yaakaar bu génnoon ci dund gi daanaka dara lu am njëriñ dootu fi desati yaakaar ci lépp nag ci yëfu àdduna yi ak yaakaar ci yëfu àllaaxira yi bu dee yaakaar ci yëfu àdduna yi ñun ñëpp xam nañ ko bu dee yaakaar ci yëfu àllaaxira yi xam ngeen ni teraanga ak tàbbi àjjana sax ci yaakaar dong la tegee ndax dañ koy yaakaar ci sunu borom aji gëm yàlla bokkoon ci li koy sawarloo waxtu wu toogee di jaamu sunu borom wala bu taxaw di ko jaamu wala mu yëkkati ay loxoom di ko ñaan am xelam daj ni man de ki may waxal huwa alwahab kooku mooy mayekat bi alwahab rot na ci alquran ci ay barab daanaka tur wi rot na ci ñetti barab waaye jëf ji nag moom rot na ci ay barab yu wuute te bari wahab nag ci lugal arabiya ñi nga xam ngeen ne arab dafa am nu mu koy peesee boo jëlee baatab alwahab ñi ngi koy peese ci siga bu ñuy wax faal te turu yàlla yi nag yëpp daanaka yu cëpp noonu la mel nag razaq wahab fattaax jabbaar qahaar yooyu yëpp ci nattukaayu faal lan koy def mooy lan mooy bu dee maye daal fa maye mën a yem moom romb na ko bu dee wërsëgal fa mën a yem moom romb na ko bu fekkente ni not la ak am doole fa mën a yem moom romb na ko moom sunu borom bu ngeen xoolee ci suratu ali imran ca tàmbali ba ca safxa bu njëkk ba borom baa ngi fay wax aoudu billahi min alshaytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب yow sunu borom yàlla boo jéngal sunuy xol ginnaaw boo ñu gindee ba noppi ak a soof te bon te yées nit ki dem ba yàlla teg ko ci yoonu njub ba noppi mu teggee ko te jàdd ca leneen kooku moom pour delloo si waatu sax dootut yomb misaal bi ma ciy joxe rek mooy seetlu leen ku féttéerlu ak ku baaxoon ba mu yàgg mu féttéerlu gis nga ki baaxoon ba mu yàgg mu féttéerlu koo koy gën a bon inna alladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadu kufran lam yakuni allahu li yaghfira lahum wala li yahdiyahum tariqa maanaam da ngeen day gën a bon loolu mooy toll kullama ruddu ila al fitnati urkisu fiha da ngeen day gën a yées moom saa bu xëyee day gën a dellu gannaaw bu ngeen demee ci suuratu Saad am indahum xazaa'inu
xazaa'inu rahmati rabbika al azizi al wahhab. mu ndax nit ñi dañoo am wala ñu moom wala ñu xam magasin ya nga xamante ni suñu borom mi nga xam ni mooy al wahhab di mayekat bi moom fa muy denc ndax nit ñi dañ koo xam moom not ki ndax dañoo xam ay mbiram déedéet tuuti lañ ca xam wala yuxituuna bihi ilma mënuñu koo peeg ci xam-xam. ba léegi boo demee ci suuratu Saad borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ni qaala rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. loolu jaamam ba di Suleymaan moo ko ñaanoon ginnaaw bu ko suñu borom defaree ay teraanga ba noppi moom ci xam gi mu xam borom bi ndax xam ngeen anbiyaullahi a'lamu nnaasi billah jaami yàlla yi ñuy tuddee ay yonent ku dut ñoom ñoo la gën a xam suñu borom. mu ni yow suñu borom habli mulkan yàlla nag rabbi ghfir lii jéggal ma samay bàkkaar wa habli mulkan nga may ma nguur goo xam ne laa yambagi li ahadin min baadi dootoo ko mayeeti keneen sama gannaaw. suñu borom nangul na ko ñaan ga. xam ngeen ni nguur gi Suleymaan amoon kenn mësu koo am ci àdduna te kenn du ko am ci gannaawam ndax nangu ñaanam innaka antal wahhab. kon baat yi boo ko seetloo ci tur wi fii la ñëw waaye boo seetloo ci biir alquran ñëw na fa ay barab yu baree bari. balaa may ñëw ci tudd barab yooyu dama lay wax ni al wahhab ci boppam mooy mayekat bi. doomu aadama day bëgg ay yëf mu mënal ko boppam kon na ko defal boppam. doomu aadama day bëgg ay yëf te mënulu ko boppam ñaana fa sës. li nga xam ne doomu aadama mënal na la ko nga war ko koo ñaan mook lim la mënul nga xam ne doo ko ko ñaan boo leen boolee kenn ki ko am mooy al wahhab. moo tax boo toogee ngay xalaat da ngay gëm ni yow ñàkkoo dara parce que ki ngay jëflanteel di ko ñaan mooy ku ñàkkut dara. bu fekkee gëm nga ni ki ngay ñaan mooy ku ñàkkut dara ki kon war ngaa gëm ni yow ñàkkoo dara yow ndax moom moo ni ñaan leen ma may leen. wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum. sa borom yàlla mu ni ñaan leen ma may leen. kii tabe na de ab tab ci àdduna bu naan kaay leen ma may leen kaay leen ñaan ma loolu amugu fi moom. diw tabe na diw baaxoon na diw ku mënoon a joxe la yooyu danañ ko faral di dégg waaye nag kaay leen ma may leen nag moom bëriwut lu muy am nag segam mas naa am bu ngeen ñëwut sax ma mere leen. inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. ñi nga xam dañuy rëy rëylu ba duñ jaamu suñu borom wala duñ ko ñaan buñ dee ma tàbbal leen sawara man mbir mi daa yegg sax ba mu ñaan sax ma tàbbal la sawara parce que day wane yow da ngaa rëy rëylu da ngay xeet li sa borom am subhanahu wa taala. bokk na ci turi suñu borom yu foor te màgg yi mbokk jullit yi mooy al wahhab nga xam ni boo ciy xalaat di nga gis kéemaani yàlla yu rëy. xoolal doomu aadama balaa moo juddu yàlla moo ko may mu juddu. xoolal bi nga nekkee ci sa biiru yaay al wahhab moo la fa doon fekk nga xam ni loo fa am rek moo la ko defal foofa moom rek moo fa man dara. yaxluqukum fi butuni ummahatikum xalqan min ba'di xalqin fi zulumatin salaas dalikum allah. ñetti lëndëm yooyu nga xam ni doomu aadama da caa nekkoon lenn loxo mënu ko faa fekk ka ko fa doon fekk mooy al wahhab mu ni dalikum allah. ki doon def loolu koo koy seen borom kon da ngeen ko war a jaamu. nga xam ne la ko tàmbalee ci nit ki bu nekkee ci biiru yaayam ba keroog muy génn ba keroog ñu koy jàppoo di ko yóbbu ca armeel ya lu mu fi am al wahhab moo ko jox. loo fi gis nit ki am ko ci am-am wala xam-xam wala man-man wala doole wala ndombay tànk wala sañ-sañ al wahhab moo ko may. ngelaw li ngay noyyi ngelawal al wahhab la lekk gi ngay lekk al wahhab la ndox mi nga ngay naan al wahhab moo ko moom mooy mayekat bi nga xam ne ab tab la boo xam ni moom dafa bëgg ñu di ko ñaan mu di leen li gën a rëy nag ci loo xam ni yonent yàlla yi doon nañ ko ñaan seen borom bal sax nag suñu borom di wane ni moom laa leen may mooy ar-rahma. gis ngeen ci suuratu Maryam wa wahabna lahum min rahmatina wa ja'alna lahum lisaana sidqin aliyya. yàlla mu ni may naa leen ci sama yërmande yu yaatu yi
wa ja'alna lahum ma defal leen lisaana sidqin aliya wa wahabna lahu min rahmatina axaahu haaruna nabiya yàlla mu ne ci saa may yi ci laa mayee woon Muusa defal ko mbokkam ma magam bi di Haaruna ma def ko yonent moo tax Aïcha radiyallahu anha daan wax ni gën a baax Muusa da yombut ndax moom moo def ay intervention ki ñaan ay tinu ba suñ borom defal ko magam ji mu nekk ab yonent ndax gis nañ ca suratu Taaha waj'al li waziran min ahli Haaruna axi saa mbokk saa mag jii day dama bëgg nga defal ma ko mu nekk bu yonent suñu borom ni ko defal naa la ko damaa bëgg nga alak firawna innaka aatayta firawna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati wa àggal ma ni ko qad ujibat da'watukuma ñaan gi nangu na affaire bi gaaw na de boo ko seetloo wallahi da ngay xam ni suñu borom ku mën a maye la aaya jooju aaya yéene la rabbana liyudillu an sabili rabbana tmis ala amwalihim wasdud ala qulubihim fala yuminu hatta yaraw al-azab al-alim balaa ay loxoom wàcc mu ne ko qad ujibat da'watukuma ñaan gi nangu na waaye nag fastaqima tegal sa tànk fi ma la ko tegloo kon nag ñaan gu nangu bu taxee nit ki jayu ba tax muy wax ay njaaxum wala mu cay dugg léegi tey kaka mayoon bu ko ñaanaatee du ko mañ bokk na ci kéemaani suñu borom yi nga xam ni nit ki da koy ñaan yonent yi daan rabbi habli hukman wa alhiqni bis-salihin gis nga yow suñu borom may ma li ñuy tuddee ab xam-xam may ma xam-xam te nga boole ma ci gaay yi nga xamante ni ñu baax lañ boo ko toppee ayat yu bare bare ci alquran ma ngay fekk borom bi tabaraka wa taala di wax ci alwahhab gis nga ayat yooyu nag mbokk jullit yi du tekki lenn lu dul ni kii maye mooy suñu borom lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما الله أكبر آية فور لما كجلي لله ملك السماوات والأرض أسمانك لمي ري أغلفنك لبككم أمي الوهاب suuf si ak li muy rëy rëy ak li fi nekk bépp ki ko moom mooy alwahab yaxluqu ma yasha moo taxit lu ko neex lay bind liñ bind fi mu nekk nii li nga ci xamut moo ëpp li nga ci xam ndax wa yaxluqu ma la ta'lamun yaxluqu ma yasha comme mooy bind lu ko soob nag yahabu gis nga baat boobu la jëfandikoo yahabu mooy maye li may yashaaw ci ko ko soob inaasan ay doom yu jigéen kese nga gis koo xam dana dund ba faatu muy góor ga muy jigéen ga ay doom yu jigéen rek lay am du am góor loolu def suñu borom la de xam ngeen ni xel am na loo xam ne bu doon doomu aadama yi may boppam du ko doxalee noona am na loo xam ne bu doon doomu aadama mooy bind boppam du ko bindee noona ndax doomu aadama sikkam moo tax fi mu nekk nii yu bari da koy sikkal ndax ni mu sikkee moo tax waaye borom bi tabaraka taala lu mu def noonu la sunu borom mu ni mooy may ku ko soob ay doom yu jigéen kese wa yahabu liman yashaa'u dhukur mooy seet ku ko soob may ko ay doom yu góor kese nga gis góor goo xam ne wala jigéen joo xam ne wala góor ak jigéen couple boo xam ne ay góor kese la ñuy am aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha bu neexee saa borom yàlla da lay may ay doom yu góor tegalante ko mu yàgg mu sarxal ca jigéen bu ko neexee da lay may ay jigéenam yàgg mu sarxal ca góor bu ko neexee mu jox la góor tey bu ëllëgee mu jox la jigéen fekk moom moo ko def wa yaj'alu man yashaa'u aqima borom bi yàlla sunu borom nee na maay def ki ma soob nag ma ne ko yow moom fii adduna doo fi am doom allahu akbar jaala yaj'alu man yasha wala feneen ni hiba yahabu fii mun yaj'alu mooy def ku ko am def la de oqda la boo xamante ni gis nga doomu aadama mën na kaa yéex a am fekk dina ko am mën naa dem ba ci cat dundu ga dina ko am waaye gis nga bu def jaala nga xam ne yàlla moo ko def kooku moom gis nga boo demoon ba bitim réew faju ji da nga dellu si waat ak loxoy kese lu ko waral ab def la wa yaj'alu man yashaa'u aqima mooy def ku ko soob mu jaasir du am doom loolu ab def la de yéex gee am ak ba jegee gaaw a am bokkul ak def ñàkk am bu ko suñu borom xasee def rek dootoo ko am waaye nag gis nga li lay wan ni alwahab norme yi ñu tëral ni fii la war a jaar moom day ñëw jaar faneen foofu wuuteeg foofa ndax mooy defkat bi lu waral loolu ab yonente gi nii ci téere suñu borom
boo xam ni borom bi tabaraka wa taala def na mu dund juróom-ñett fukki at ak lu topp muy Ibrahim amul doom soxnaam sa di Saarata daal di nekk jigéen ju jaasir ab yonente gi nii bu ñuy wax Zakariya dem ba màggat ba kumul waaye alwahab may ko doom kon moom alwahab norme yan jàppoon nii lay demee mooy day xiin ba ñuul doo ko taw léeg-léeg day naaj ba mu tàng di ko taw parce que mooy alwahab moom nu ko neex lay defee léeg-léeg mu fekk kuñ jàpp ni mënta am doom suñu borom mu ne maa ko koy may ba ngeen xam ne alwahab moom laa yu'jizuhu shay'un fi l ard wala fi sama xoolal ca suuratu Maryam inni wahana al-'azmu minni wasta'ala ar-ra'su shayba wa lam aku bi du'aa'ika rabbi shaqiyya yow sama borom yàlla inni wahana al-'azmu minni man day fi ne yax yi màggat dikkal na ma wahanul azmi mooy liñ naan yax yi foo laal day métti ndax ak màggat wasta'ala ar-ra'su shayba bopp bi tàkk na jëppët ak bejjaaw xam nga bopp bu tàkk ak bejjaaw mooy kawar gu ñuul desatu ca kooko wees na fu ñuy amee doom ci jeneen laaya ja mu ne wamraati aaqir sama soxna si sax moom daa am feebaru jaasir mënta am doom sabab yi tax nit di ñàkk am doom yépp a ngi daje ci man sabab yi tax nit du am doom yépp a ngi daje ci man sabab yi tax nit am doom benn awma ko ci te taxut walam aku bi du'aika rabbi shaqiya tey laa gën a am courage ci ñaan la wallahi mbokk bi di ko xam mbirum ñaan di nga xam ni maanaam doomu aadama bu xamee ñaan dëgg xam borom bi tabaraka wa taala ci ay turam wallahi boo koy ñaan doo nekk di xalaat ndax mën naa nekk ak mënta nekk ak déedéet xanaa sunna lu mu tere ko ñaan ndax yent yàlla bi ne bu leen jalgati ci ñaan mooy ñaan lu mënta nekk xam nga ñaan ak Souleymane bi yàlla may ma nguur goo xam ni kenn dootu ko amati ci àdduna kooku moom boo ko ñaanee du nangu parce que yàlla du la ko defal ndax yu mënta nekk ngay ñaan waaye piig lu mën a nekk donte doomu aadama yi jàpp nañ ni lii mënta nekk waaye sharia moom jàpp na ni mën naa nekk booy ñaan ñaanal rek walam aku bi du'aika rabbi shaqiya ba léegi aw ma découragé ci yow suñu borom nga maa may suñu borom mu ne ko bu soobee yàlla danaa la may allahu akbar danaa la may de yaakaar ngeen ni ki doon ñaan ak pas-pas bii mu àndal di yonent ak gëm gi mu gëm waaye bi ko suñu borom ne dinaa la may ak jaaxal da ko dikkal am na yakunu li gulaam kon man damaa am dooma subhanallah waaw kii moom ba muy ñaan daa gëmoon na kay gëmoon na ko waaye borom xam-xam yi dañuy wax ne léeg-léeg ak jaaxle dana yóbbee nit mu wax joo xamante ni bu xalaatoon sax du ko wax an na yakunu li gulaam man damaa am doom te fekk yëf yi bari li am na ijaal li aaya waaw wan ma kii man gu may wane ni dinaa am doom qaala aayatuka allaa tukallima annaasa thalathata layaalin sawiya beneen aaya mu ni thalathata ayaamin illa ramza ñetti guddi yoo xam ne doo mën a wax ñetti bëccëg yoo xam ni junj rek ngay man borom xam-xam yi dañuy wax ni mufassirun dañuy wax ni su bëggee wax allahu akbar subhanallah alhamdulillah lu mu bëgg a wax dana jàll waaye su bëggoon wax kaay sax du mën a wax làmmiñ bi du ko mën a wax suñu borom mu ni ko bu fekkee mbir mi demee na noonu rek yëgal ni ñaan gi nangu fa awha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya bu wax nit ñi nañu sàbbal borom bi tabaraka wa taala borom bi may ko keroog ba Ibrahima tollee foofa yàlla dafa yabal ay malaaka yi ñëw wax seeni soxla ba àggal ni ko suñu borom yàlla nee na da lay may doom mu ne loolu moom nu muy nekkee wax ay ngantam moom it ak fam toll ci ay at suñu borom tabaraka wa taala xamal ko ni ko moom day dara tëwu ko lu ne lay def moo tax ndaw sax ba mu jógee fële wa imraatuhu qaimatun fa daxikat fa basharnaha bi ishaq wa min warai ishaqa yaqub lu mu wax alidu wa ana ajuz wa hada baali shayqa kon man na ma am doom te sama jëkkër ngi nii moom dem na ba màggat ba toog yooyu yëpp gis nga moo tax mbokk yi misaal mi doy na sëkk pour nga jël yeneen i misaal ndax misaal mi rëy na foor na comme rëy na foor na lépp lu rëy te foor rek kal ko foofu nga xam ni borom bi tabaraka wa taala mi el wahhab loo bëgg ñaan ko loolu benn waaye dana ne ñun xëy na ay yonent lañ déedéet am na ay nit fii ci adduna ñoo xam ni ñenn ñaa ngi dund ba tey faatoogul am ñoo xam ni faatu nañ toll nañ ci ay xat-xat moo xam ñàkk am doom la moo xam ñàkk wërsëg la moo xam feebar la moo xam ci ay misaal yu bari yuñ mën a joxe ban ca tolloo ban ñaan yàlla gis nañ kéemaan goo xam du par hasard ndax léeg-léeg lu bari seytaan da lii de xanaa par hasard la dikkee rek fekk déedéet defuk alwahab la al aziz mooy ku not ki ci nguuram ndax lu ko neex lay def alwahab moo taxit lu ko neex lay maye mbokk jullit yi bokk na ci njëriñ yi nga xam ne nit ki bu xamee tur wii day gën a amaat courage ci boromam
day gën a kontaanaat ci boromam day gën a am yaakaar ci buy ñaan suñu borom xam ni alwahab loo ko ñaan mu may la ko lépp la am lépp la man lépp la sañ moo tax toujours doomu aadama nay góorgóorlu buy ñaan borom bi tabaraka si ko ñaan ci turam yi di alwahab rabbi habli min as-salihin yàlla may ma doom ju baax te boo seetloo baatam alwahab li ci ëpp ci alquran ci mbirum doom lay ñëw bu ngeen ko seetloo ci mbirum doom moo tax yonente yi alayhi salaatu wasalaam nañ doon ñaanee ak ñun nit ñi ñaanee bokkuñ yow yàlla dama bëgg doom dama bëgg nangam dama bëgg ay seex dama bëgg ay nangam di wax ay wax déedéet malaaka yonente yi daawuñ ñaanee noonu rabbi habli min as-salihin habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samiu du'a hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun habli min ladunka waliya gis nga baata bu hiba la ñuy jëfandikoo moo tax fi ñuy mayee doom fépp boo seetlu alwahab moo tax doomu aadama ji nga xam ni yàlla wërsëgalu ko doom mu bëgg am doom ak doomu aadama ji nga xam ni yeex naa am doom mu bëgg am doom moog doomu aadama ji nga xam ne am na jeneen aaju ju dul jooju na yëg ni am na turu foora ngi wu ñu tuddee alwahab toroxlul sa borom yàlla ànd ak gëm-gëm ak pas-pas waa adduna yëpp buñ la bëggoon a xittali pour may la li ngay ñaan mënuñ ko alwahab doo nga ko man guddil ko bëccëgal ko lëndëmal ko leeral ko talalal say loxo nga ñaan ko bismihil wahab yow sunu borom man de am naa aaju ci nangam maa ngi lay ñaan ci sa tur wii di alwahab nga may ma loola lii lay mbokk jullit yi ku ko def te jaar fi nga xam ni fa la jullit bi jaar doog a ñaan sunu borom borom bi dana ko may noo ngi ñaan sunu borom bismihil wahab moom mi nga xam ne mooy alwahab yal na yàlla may nu ngëm gu sax ban faatuwaale ko yal nañu yàlla may bismihil wahab aljana ji nga xam moom la ñuy daw guddeeg bëccëg muy aljanay firdaws yal nañu yàlla may bismihil wahab guddi gi ñuy dàkk muy laylatul qadr te bisab tey bokk ci bis yu tool yi yaakaar lu yi borom bi def ñu koj ko ba dàq ko yal nañu suñu borom may bismihil wahab li ñu tuddee xusnul aqiba mu jëntal gu rafet yal nañu suñu borom may bismihil wahab durriyatan tayyibatan saliha njaboot gu baax te jub ci tege siratullahi almustaqim ñoo ngi ñaan suñu borom bismihil wahab an yasturana bi sitrihi aljamil wa sallallahu wa sallam ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain